alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. xarful laam madda bi ci borom téere bi rahimahullah nara jàngale mooy al masku wal misku wal musku. mu ni lamma asaaba maski faaxa nasimul miski fa kaana minhu muski wa raxati min taabi. nee na lamma asaaba ba mu dalee wala nga ni ba mu gaañu maski sama deru yaram. nee na faaxa ci la tasaaroo nasimul miski gëtt wala nga ne ngelawul misk. waaw mu ne la faaxal misku mooy intashara raixatuhu mooy ngelawam ak xetam tasaaroona. nasim li muy tekki mooy ngelaw lu sew lu neex moom la nasim di tekki. nee na kon nasimul miski ngelawul misk wala nga ni gëttug misk. fa kaana mu ne loole gëtt googe minhu bawoo ca muski sama dundu. musku nag dañ koy wax ci loo xamante ni aw ñam wu ndaw la looy jël mu teela ba teela faatu. waaw la ibnu Durayd doon wax naan ramaq baqiyatu ramaq nga xam ne mu lay téye ba teela faatu. waaw mën na laa bañ a suural waaye dana la téye dee. nee na nag gétt googu ci la bawoo lan moo ci bawoo muski sama dundu wa raxati ak sama nooflaay min taabin cib coona. kon foofu danga xam mask li muy tekki mooy ab der, danga xam misk mooy gëttu di parfum misk bi nu xam. musku danga xam ni dundu la boo xamante si ni lu ndaw lay doon loo xam ni du la suural waaye dana la mën a may nga bañ a faatu. moo tax mu ni la fal mask bu ne mask fatxa ko mask ak tàlli kaw miim gi mooy al jildu te mooy ab der. moo tax waaja doon way ca baxru rajaz ni la atajcalu nafsa allati tudiiru fi maski shaatin thumma la tasiiru. mu ne atajcalu ndax dangay def an nafsa bakkan allati ba nga xam ni tudiiru moom day wëlbatiku di am ay bëgg-bëgg ka xalaat yu mel noonu nga def ko fi maski shaatin ci derub am xar moo xam ni boo ko ci defee ba pare thumma topp la tasiiru moom du doxal la nga xam ni moom la bakkan laaj ci xalaat ak yu mel noonu parce que kii amul xel. kon foofu waaye li nga ci jàpp fi maski shaatin bokk. waaw waaye loolu dañuy wax ni ka ko way ci wàllum arab waxut foofu fi maski shaatin waaye da dañu fii jildi shaatin. waaye nag jild ak mask ñoo bokk lu ñuy firi te mooy ab der. kon foofu lañ ciy jàpp mooy mask. qawluhu mu dikk nag ca wayam woowu majzuur rajazam boobu ni la faaxa li muy tekki mooy daa arab dawan genn gi nga xam daa day tekki mooy taxarraka fantashara raixatuhu mooy yëngu na la nga xam ni mooy ak xetam daal di gilli. waaw daa tadayaa yooyu yëpp loolu lay firi. wala in daa naqtan wa taarraja mooy in daa mooy ni nga xamante si ni la am picc di naawe ay laafam yëngatu ngelaw ba wooca loolu lépp mooy faaxa. taarraja tamit waaw loolu lay tekki taarrajati tiibu mooy intasharat bihi tiibu mooy la nga xamante si ni mooy gëtt gi tasaaroona. yooyu yëpp moom la bëggoon a firil faaxa rek. waaye wa asluhu alxaraka faaxa nag lii cosaanam mooy ak yëngutu moo xam nag
ngelaw wala xeet guy baaw yu ko ci ca yëngatu ga dañ koy faral di firee faaxa waaye cosaanul faaxa li muy tekki mooy ak yëngatu. moo tax mu ni la waykat ba day way ni mooy mutanabbi mu ni badat qamaran wa maalat xawtabaani wa faaxat an bara waranat gazala. baxarul kaamil la way wayam woowu mu ni la badat feeñ na qamaran aw weer fa mu mate sëkk mu xam ca fukk ak ñetteel ba fukk ak ñeenteel ba yooyu jamono yooyu muy mate. nee na mbokk feeñ na moom weer wi wa maalat mu jeng xawta baanin banqaasu baan garabug baan comme na ko borom burda inde woon. wa faaxat niki noonu mu upp ambara géttug ambar waranat mu jàq gazala la nga xam ni mooy ak kéwal daal di jàq ci ne àll boobu def nga xamante si ni la nga xam ni mooy weer wi feeñ ngelaw li upp la nga xamante si ni mooy ambar daal di gilli loola jàq loolu la nga xam ni mooy gazala. waaye foofu faaxa wa faaxat ambara gawgu lala ci nam moona indil ngir tegtal. mu ni qawluhu nasim ba tey mu dellu si ci waxam ji di la ci firulu baat mooy nasim mu ni ma raqa wa da'ufa min ar-riixi at-tayyiba wa min al-hawa. nee na lépp loo xamante si nii lu sew la lu sew lool néew doole ci ngelaw mooy ngelaw loo xamante si nii amul doole lool amul fugg lool waaye la cay bàyyi ko ca ak xet-xet gu neex la loolu dañ koy firee nasim. moo taxoon waykat ba di wax ni habba nasimun tayyibu fa qultu zaarat zaynabu. nee na habba upp na nasimun tayyibu ngelaw loo xamante si ni gu am xet gu neex la ngelaw lu sew lu am xet gu neex. nee na ba mu uppee rek fa qultu ma wax ni man zaarat gane si na wala seet si na Zeynabu nga xam ne mooy Zeynabu moom li mu bëgg a wax mooy fu mu uppee moom moom ci ngelaw lu neex ca Zeynab la bàyyi ko li mu bëgg a wax mooy ngelaw waal bu neexee Zeynab la waaw. mu dikk nag ci misk te mooy bu ñu maska miim gi mask ak tàlli suuf te mooy kasr mu ni la al misku bi ayni gëtt gi ñuy wax misk ci boppam moom moomay tur woowu. yàlla sun borom bi nee na xitaamuhu misk nee na la woon ñooña yusqawna min raxiqin maxtuum waaw lan leen di jox muy seenu naan la goo xamante si ni gunu njar la mooy gu ñu jaxase mu teg ca leen xitaamuhu waaw misaajuhu wa maxluutuhu mooy njaxasam ma miskun misk la waaw benn ci borom xam-xami tafsir yi xitaamuhu misaaj lañ ko mooy njaxas lañ ko mooy ñaari xam dal nee na njar boole fee kon waaye foofu li ngay jàpp rek mooy misk. bu nee la musk nag mask ak lonk miim gi mooy ab dom mooy ma amsakal badana min al ghadaa'i wa sharab loo xam ne dana téye aw yaram ba du dee waaye moom mën na ko bañ a suur mais mu téye ko moo xam ak lekk la moo xam ak naan loolu musku la ko arab di faral di wax. kon li ngay jàpp mooy al mask buñ ko waxee mooy ab der waaye buñ nee la misk mooy gëttuk misk gi nga xam ci boppam waaye buñ nee la musku mooy lépp loo xam ni ci lekk la wala ci naan mën a téye yaram ba du dee
moo xam suur na ko moo xam ñàkk na ko suur loola muskule ko arab di baaxoo di wax